Salut la famille, j'espère que vous allez bien gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ak xale bu góor bi ne taxaw ne Ousmane Sonko bu ñu gisee benn yëngu-yëngu biir Dakar dinañ dem sa kër taal kër gi mu doon ay menaces nag ndax c'est pas la première fois ñu gis nit taxaw ci télévision di menacer Ousmane Sonko ndax gis nañ Père Ngol Ngol bu mu waxee ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey te dara fekk ko ci. en plus nar nañ ñëw fàttaliku kàddu yi nga xam ne nii président de la république Macky Sall yëkkati woon na ko Walfadjri doon nettali histoire Moussa ak Firawna mais baa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. dama ne buñ fi gisee benn élément perturbateur ci Dakar fii dinañ dem taal kër Ousmane Sonko ci ne kër góor gi on met en garde les forces de défense et de sécurité les forces de défense et de sécurité du Sénégal dama ne on prendra toutes nos responsabilités. Ferme-moi. Moi, je suis choqué. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii xale bu góor bi yëkkati na ko dem bay menacer président Ousmane Sonko mu doon ay kàddu yi nga xam ne nii nag ay kàddu yu ñaaw la du ñu ne guléet nag ndax yàgg nañ gis Sénégal ay nit taxaw ci télévision di menacer président Ousmane Sonko te dara fekku leen ci mais xale bu góor bi nii di wax nii boo leen demee ba ci biir liggéey bu baax sax amu ko wala bu nekkee sax am na liggéey te jafe-jafe yi nga xam ne nii sénégalais ñu ngi koy dund boo demee mu ngi dund lu gën a pire. kon lan moo ko jaral mu taxaw di yëkkati ay kàddu yi nga xam ne nii ay kàddu menace la te ku nekk xam ne ne kàddu menace lan moo ci war a mën a fekk nit ki kon tey jii nii lii bokk na ci li nga xam ne nii moo tardé Sénégal ndax boo leen xoolee suñu yaay ak suñu papa yi politiciens yi bu ñu doon ñëw dañ leen di jox 5000 jox leen sandis ak vax dugal leen ci njaga njaay yi ñuy dem di meeting yi di yuuxoo bu voté jotee ñu dem votel ki nga xam ne nii moo leen joxoon 5000 yi mu doon ay affaire yi nga xam ne nii moo tardel sénégalais yi depuis 1960 ba léegi bokk na ci li gën a tardel sénégalais yi tey jii nii nag Ousmane Sonko loolu la bëgg a génnee Sénégal woote beneen xeetu politique bu bees woote patriote nit yi bëgg seen réew di nangoo jël seen xaalis def ko ci réew bi te duñu xaar dara ci politiciens yi dañoo war a gën a yeewuwaat bañ ko ñuy manipuler xam ne Ousmane Sonko suñu avenir la bëgg xam ne Ousmane Sonko avenir u Sénégal la bëgg ku sénégalais bu nekk gis sa bopp ci biir Sénégal gis na ne Sénégal am na changement noonu la ñuy jàllee nag dem seetaan yi kàddu yi nga xam ne nii président de la république Macky Sall yëkkati woon na ko Walfadjri dem bay nettali histoire Moussa ak Firawna na leen dem seetaan ji vidéo bi ñëwaat. ëllëg mobilisation bi nar a am danañ ko wan ne réew mi moomu ko te dana na dellu ginnaaw mooy li gën ci réew mi gën ci moom su ko defulee évidemment réew mi moom mooy mujj toujours am dëgg si njiit yaakaar naa histoire Moussa histoire Firawna ak Moussa war na doy képp ku yor nguur yaakaar ne yaay buum mi ba mu ne kenn du am doom ju góor sa réew ma yàlla indi na ko doom ju góor joo xam ne àndul ak ndey àndul ak baay te ci biir palem bi kooku màgg bi moo ko sóob si géej gi kon yaakaar naa ne peuple bi moom ala kulli haal il aura le dernier mot. la ilaha illa astafurlah. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii président yëkkati woon na ko ci émission bi nga xam ne nii defoon na ko Walfadjri ànd ceeg Sidi Lamine Niass yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjanay firdawsi mu doon histoire bu am solo mu doon histoire bi nga xam ne nii muy histoire Moussa ak Firawna mu doon histoire bi nga xam ne nii war nañ ko fàttali tey jii nii ndax tey jii nii ci biir kàddoom doon na wax ne askan bi moo yor kàddu gu mujj askan boobu noonu tey moo woote meeting bu 3 heures jotee ci terrain ACAPES nara wane ñàkk ànd gi nga xam ne nii ñàkk na ko ànd ci doxalin gi nga xam ne nii nguur gi mu ngi koy doxalee nara waajal tamit procès bi nga xam ne nii mu ngi am le 16 jëm ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mu doon procès bi nga xam ne nii procès bu am solo la ndax procès bi nga xam ne nii mooy définir ëllëgu président Ousmane Sonko ndax tey jii nii ku nekk xam na ne élection 2024 yi ñu ngi ñëw te procès bii nii am na nu muy demee Ousmane Sonko mën nañ ko éliminer ci élection yi nga xam ne nii mu ngi ñëw te ñun Ousmane Sonko lañ àndal Ousmane Sonko mooy suñu président Ousmane Sonko moo doon ki nga xam ne nii moo gën ci Sénégal ndax projet bi nga xam ne nii andi na ko pour jëmale Sénégal kanam sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. ndaw yi danañ toog ba mu yàgg rek ñu yeew moo tax ma naan solution bi révolution rek la mun a nekk mu ne danañ toog ba mu yàgg rek l'inconscient yeewu ci seen biir politique yi
fi mu ne nii ñoom ñëpp ne nañ leen out wuy au nom bi politicien benn bokk ci du ne damaa faral diw pour diw de déedéet ñoom ñëpp daf leen a ne solution bi ameewu leen ñoom ñëpp yëg nañ ne nekk nañu out pour la première fois puisque dañ daan wax ne solution bi bu ko jàng ba am agrégation ku mel ni Senghor mu ñëw réew mi reculé ñeneen ndaw bi gën a ndaw bu toll ci ndawam le plus jeune président Abdou Diouf 45 ans mu amee ko réew mi di gën a yées ñi ne mag mu jàng ba fu njàng yem Ablaye Wade ñëw ñi ne valeur yi jeex na ñi ne xale bu juddu gannaaw indépendance bi mu ñëwee nag ñi ne aywa jolli na kon ñoom ñëpp out lañ leen wax kenn ci ñoom